ñoom ñoo ko wax. Ousmane na génn suba taxaw ci oto ba tàllal loxo mi yàlla nga fi dégg bàyyi bu kenn manqué. Ousmane na campagne tàmbali Ousmane ne Mbàkke laa jëm jóge Jurbel ne jàpp route nationale bi génn ci oto bi tàllal loxo mi ba xam lan ngay gis. yàlla man boo waxee ñu ne dafa farak moom dafa lu nekk la ñuy traité mais Fallou lii dëgg mooy dëgg. Mbàkke moom campagne Cheikh Thioro sax moo leen ëpp ay moom gis nañ li fi xewoon. maire ba de Gallo Ba ministre la ba Macky Sall ni mu jeexalee mandat bii. waaw ni mu ko jeexalee ministre la élection législative dana day neutre département yi duñ jaaxaan de Fallou dafa am lu fa nekk ay réalité la. Fallou Macky Sall ba muy am doole. am kattan yoru nguur gi. département Mbacké gii wala Cheikh Thioro ñu mu àndal gañe ko législative 2022. waaw oui. présidentielle yi passé résultat yi jóge département Mbacké buñ ko calculé 9% la. waaw kon su duggutoon ci résultat yi rek deuxième tour lañ jëm. lu leer. n'est-ce pas. yow nga jàpp ne diggante présidentielle yi jàll ak tey législative yi war a doon le 17 novembre. fii ñu nekk département Mbacké bi am na benn tendance bu fi mën a changé bañ ne la beneen coalition dina gagné budul coalition Pastef bi. xel nangu ko de. élection présidentielle la ñu doon ànd ak man xam ma ci amee xarit. département Mbacké bari na ay liste de. waaye man xam naa loolu am na fi ñoo xam ne dañoo yaakaaroon ñoo jiite. te am na ñoo xam ne dañoo allié woon ak Pastef. ñan la dañoo mujj ci ñan la ginnaaw bi ñu ñan la génn dem. ñan la ci mel ni waa kër Birima Mangara yi. Fallou waa kër Birima Mangara ñoom seen liste bi kan moo ko jiite. sëñ Karim lañu waxoon. Fallou. sëñ Karim yow mas nga ko gis. non. mas nga dégg déclaration politique am mas nga ko dégg. un homme politique c'est un discours et un parcours. Fallou un homme politique. c'est un discours et un parcours. man je n'ai rien contre sëñ Abdou Karim Mbacké contre ma ko ci dara. li muy wut yàlla na ko yàlla may. waaye man Birane journaliste la. département Mbacké def naa fi 10 ans di liggéey. sëñ Abdou Karim musuma koo gis fan. musuma dem ci ndaje politique bi sëñ Abdou Karim moo ko woote. gaa yi wax ne mooy patron département bi. lan moo ko def patron département daa mas a dem élection gañ. loolu politiquement la Fall faaw ñu waxante Fall taxawal xam naa ne sa vidéo bu génnee man lu nekk daañu ma ko waaye man ragaluma lool dañu waxante dëgg te yàlla tax. politique la ñuy waxtaanee. Moustapha Messere mii ànd ak Amadou Ba. Moustapha Messere man xam naa ne woo na ma ci ndaje politique ba tàyyi. am déet. xam naa ne ci politicien taxaw na xeex ci ay déclaration ak nangam yoo xam ne ànd ak régime bi fi nekk. Amadou Ba la àndaloon ci élection présidentielle yi lañ am yàlla mën leen ko jox xam na buñ ne woon Moustapha Messere moo jiite liste départementale bu Mbacké bu Amadou Ba man dama naan waaw man na ko dana gañ du gañ yàlla moo xam de waaye mérité woon parce que positionné na ñëw taxaw ci kanam askan ne maa ngi nii ci lii laa ne am na fi woowu quoi man Sëñ Abdou Karim musuma ko gis laa wax man Birane musuma koo gis dégg laa am ci moom benn déclaration laa dégg bu mas a dégg bu génne ci làmmiñam benn te loolu benn ndaje la woon ci koor gi mu ko def ci benn jumaa loolu ñu bari jot nañ ci ab extrait mooy extrait boobu loolu man laa mas a dégg ci làmmiñ Sëñ Abdou Karim muy wax waaw homme politique boo xam ne nga politicien nga kenn du la gis kenn du la dégg yow nga ne maay patron département bi da ngay gis benn Cheikh Ndiaye mu ñëw nga jox ko xaalis wala boog jàppale ko ci dara fu mu taxaw ne kii mooy waaja waaye boo day joxe moom lay ñu def la yàlla ci def nañ def ndànk nag Ousmane Sonko ak ñi mu àndal avant mu jot pouvoir dawul joxe daan laaj. weer Fall est-ce que policiers yi ñu ngi jàng ci li fi jaar Ousmane da daan laaj. cotiser leen jox ko cotiser leen gars yi ñu campagne ñu cotiser jox ko. Ousmane opposé wu na ay at mës taxaw ne la moo may nangam. lu mu fi fekkoon kuy joxe xaalis ñu jàpp ne yow yaa mën a jël réew. campagne bi mu jëlee présidentielle bi ñu jëlee réew levée de fonds la waa Pastef def laaj gars yi ñu joxe ñu dem campagne yi gagné. c'est man Sëñ Abdou Karim je n'ai rien contre lui de waaye su fekkente ne daa bëgg a doon député wala bu fekkente ne langue politique gii da cee bëgg a tekki dara faaw mu wàcc sur le terrain politique xeex ak gars yi. lu leer naa ñu laa lay wax faaw mu wàcc sur le terrain politique wane boppam fësal boppam ñu xam ne kii day politique waaye toog sa kër. di recevoir ay boy boo xam ne ay boy lañ ci ay politiciens lañ di leen masal dara buñ génnee toog ci benn plateau naan Sëñ Abdou Karim nangam déedéet. Barthélémy Dias temps yi dugg nañ seen dëkk bi. gis naa mu indi fi ay moteur de pompe de. lu baax la nag ñu ngi koy saluer acte bu rafet la
parce que Touba toll na fa am. aspect politique may ma eggale maa ngi ñëw de Fallou. dañu wax ci politique. waaw may ma eggale maa ngi ñëw de loolu rafet la. waaye tamit gars yi ñu ngi koy waxal ne moto pompe yi man gis naa ci gars yi def ay vidéo daal fekk ko tegoon jëriñul dara de. man gis naa ci ay kenn waxum maa wax si daan. ba joxe ne lu toll ne li Cheikh Thioro joxe rek 300 nangam. man sëñ Cheikh du ma sawar a wax ci moom ndax li tax daa bari. li tax daa bari de. dama gis fii vidéo malgré li nga xam ne waa Serigne Mountakha joxe na ko 200 et quelques millions. Hizbut Tarqiyyah Touba ca kanam Cheikh Thioro jaar ci côté bi lam joxe yëpp nit mën a osé taxaw devant tout le monde taxaw ne Barthélémy Dias moo réglé inondation yi moo tax ma ne ndax joxe na. ñi ngay wax ñan la. Mor Mbaye génn na fii taxaw ne ki nga xam ne moom mooy Barthélémy Dias moo réglé inondation yi. Mor Mbaye balaa may jëm ci Serigne Mountakha taxawal Cheikh Thioro mi nga xam ne taxawal Mor Mbaye taalibe la tamit. Mor Mbaye man dama jàpp ne ñi nga xam ñooy suñuy kilifa ñun. war nañoo wax ak moom. yoonu murid kenn du ko politique. sëñ Bass Abdou Khadre moo tiim Ousmane Sonko maa ko fekk kenn waxuma maa ngi taxaw. waaw mu ne ko diine ji mosoo ko politique. waaw man maa ko fekkee kenn waxuma lam yem sama nopp. lam ñu sëñ Bass sama nopp laa wax. waaw diine ji mosoo koo politique. waaw sëñ bi nañ bàyyi yoonu murid yi ñuy politique. gis naa ko fee mu naan ay Touba ñu ngay napp jën ak xanaa ñun dëkkuñu Touba. wala li fii xew ñëw xamuñu ko ñun. waaw gars yi nañ def ndànk. Mame Mor Mbaye ni muy def Barthélémy Dias noonu lay def Serigne Mboup. keroog bi Serigne Mboup di ñëw ci foire bii. waaw yaa may dégg. ñun ña fa nekkoon ay journalistes dañoo jaaxle xam nga lu tax. waaw Serigne Mboup daa visité ba pare ñun ñëpp ñu ngi taxaw ñun les journalistes là. waaw Mame Mor Mbaye ni mooy poser question. man li ma lay wax dama kaa fekkee. ni moom mooy laaj Serigne Mboup laa wax. loolu ban genre nit la ñooñu ñooy xëy toppaat Barthélémy Dias naan moo réglé inondation yi Touba ñi koy wax tey fii boo arrêté 6 mois ci ginnaaw Antoine Diome lañ doon jàppale. Antoine Diome doonoon ennemi Barthélémy Dias. déclaration bu ne dégg nañ ko diggante Barthélémy Dias ak Antoine Diome. fii la ñu fekk. dañ koy fàttale nag après ku ñuy mere nga mere ñu waaye dañ koy fàttale loolu fii la ñu fekk. ndax ñun dëkk bi fi lañ dëkk demuñu fenn li fiy xew donte am na ci yoo xam ne kenn luñ ci woo waaye nag buñ ci wowul sax dañ koy dégg di ko gis. parce que suñu liggéey lañ gëstu liy xew lan la. waaye man ay waxi Mame Mor Mbaye ak yooyu mosuma yoon nekkut yàgg naa ko wax fi ñu la ay Mame Mor Mbaye ay Serigne Modou Mbacké Bara Dolly man bu fu ñu woote ne sëriñ bi la ñuy xeexal man du ma dem. man Birane du ma dem. léegi nañ sëñ Mourou Bousso Dieng moom tamit mu jël li nga xam ne moom mooy 15 millions da koy yóbbu caisse de dépôt ndax lan da ciy xeex noonu sëñ bi. ñan ñooy noonu sëñ bi. moom régime bi lay wax. régime bi ah. problème bi mu amoon ak Cheikh Omar Diagne ak Cheikh Bara sëñ Bass Abdou Khadre moo ne Ousmane Sonko. jàpp na ne ñooñ ñooy noonu sëñ bi. sëñ Bass Abdou Khadre moo ne Ousmane Sonko. bi ngeen di soog a falu. boobu ñëwagu leen ci sëñ Mountakha sëñ bi moom woone mi ngi leen di ñaanal. la ci topp sëñ Bass Abdou Khadre moo ne Ousmane Sonko. sëñ Mountakha ne am na ci yéen yaakaar. ndax ay liggéeykat ngeen te am ngeen diine. li ma lay wax lépp nag lu ma taxaw ñu koy wax la. ay liggéeykat ngeen te am ngeen diine. man damaa jàpp ne kon ku bëgg a contredire ñoom seen diine ak seen diggante kilifa diine yi mooy dégluwoo kilifa diine yi. yoonu murid dafa am ñu leen di waxal n'est-ce pas. waaw yoonu murid sëñ Abdou Khadre mooy porte parole. waaw fi waawoon am na ku koy waxal. feneen am na ku leen di waxal. yaa ma sa dégg porte parole yooyu ci juróom-benn weer yi fi gaa yi def kenn génn ci ne Ousmane ne régime bi muy président gouvernement bi fi nekk. dañoo def naka sulul noonu benn tarix parce que koo dégg kon kan moo contre tarix yi. ku fi yaakaar nag mus goo xamante ne nii c'est combat politique da nga ko jaarale ci sëriñ bi. boo ko defee murid dañ la ciy topp ndax nga sa bopp. présidentielle 2019. candidat yi demoon doon laaj bopp réew mi ma dikk ñaa kenn gënu ko ci jege waa Touba. waaw ma dikk ñaa sëñ Mountakha da koo teg ci kanamam seedeel ko moom ak taalibeem. lan la am te élection présidentielle yooyu lu mu jël. jëlu ndaar. waaw gars yi nañ ñu may jàmm ñun faluñu imam faluñu dara réew mi ku ko jubanti lañ bëgg. pour jeexal Barthélémy Dias loolu mu def active yi nga xam ne def na ko yëpp wala yiñ ko waxal ne def na ko yëpp yow jàpp nga ne électorat Touba bi moom mën na ci am dolli calam amoon. waa Touba nit ñi duñ leen comprendre nag. xam nga malheureusement que waa Touba gars yi dañoo jàpp ne dañuy ànd ak ñi te duñ xalaat gaa loolu lañ jàpp de. dañuy jàpp ne nit ñi waa Touba dañuy ànd ak ñi doon loolu lañ leen doon wax ci Ablaye Wade. waaw
wax nañ leen ko ci Ousmane Sonko mi boo fàttaliku am na sax benn ay temps élection yi jàll Maître Moussa Diop daan ne autoroute Ila Touba dañ kaa war a daj. waaw ndax lu tax mu ne li Macky Sall defal waa Touba. ba pare ba teeluñ ko kon mooy wane ne ñoom xamuñu lu ñu war a def ak ñoo juum ak ñoo xam ni ñu war a def. ak ñoo xam ni ñu war a def ñoom fokk yóbbuwu leen de fokk yóbbuwu leen Fallou yaa ngi naan Cheikh Thioro Fallou man sëñ Cheikh du ma sawar a wax ci moom ndax xam nga li tax yow parce que booy wax ci moom rek ñu bëri nañ ko interpréter neen man dama ko nit moom bu defee ñu wax ci waaw man dama ko xam mu xam ma yow sëñ Cheikh bi muy joxee ay moto pompe booba mbënd mu metti mi ni ñëwagul wax naa ko benn waaye ma ne ko sëñ Cheikh 2 ans la def assemblée nationale ñaari at yooyu am na bilan bu mu défendre fii ci département Mbacké da koo am man je parle en connaissance de cause waaw moto pompe yi li mu ci joxe man xaw ma nu mu toll sax maanaam ay war naa jege ay 400 wala 500 300 moom romb na ko waaw ci moto pompe avant ba dem nii di ñëw waaw sans moto pompe damaa calculer yëpp di la moo tax man la war naa jege ay 400 ci moto pompe yoo xam ne daf ko génne ci xaalis jënd ko jox ko waa Touba mais loolu sax baax na de mais Fall nit ki bu nekkee ci jafe-jafe rek lu fekk mu gis la rek dara la mu gis la te ñun xam nañ ne Sénégal Touba bu ñu nekk ci jafe-jafe sëñ bi mi ngi taxaw ne di ko gis moto pompe nga wax équipement ci ay lii poste de santé Ndindi ak fu mel ne Daaru Minam ak fu mel ne Touba Bogo yooyu yëpp département bi la bokk jeunesse bi Fallou yow teewe nga ci Mbacké 25 ASC yoo xam ne sëñ bi moo jël ci xaalisam jënd ay jeux de maillot jox leen ak ay ballon waaw n'est-ce pas sëñ bi fekke nañ ci Mbacké ONCAV di organisation nationale boo xam ne activité de vacances lay organisé ba mu demee ba war a amal activité am seetul ministre seetul kenn dana Cheikh Thioro laa koy parrainé moo tax ma ne 2 ans yi moom am na bilan bu mu défendre ak lu ko waaye mën a waxal li mu wax ni nag ay fee la après comme neex nag nga ne xanaa da koy kam waaye loolu ay fee la am na bilan bu mu mën a défendre ci 2 ans yi mu def assemblée nationale am na ko ci koo xam ne wax dong lañ la santoon lañ ko santoon mooy dem ne département Mbacké kat yoon wii baaxul yoonu Sadio wii baaxul poste de santé bu Touba Bogo ba amul dara loolu lañ ko santoon de waaye daa wax ba waxee ba pare góorgóorlu ba indi ay mbir yoo xam ne ay moyen la teg ko ci loxo ñu doon waxal donte nag daanu dajul suuf waaye Barthélémy Dias nag bu jàppee ne maanaam indi ay moto pompe fii wala ñu ne yóbbu na ay panneau solaire Massalikul Jinaan moo tax mu nangu électorat Touba ndax lu baax la nag lu baax la dañ koy sant di ko gërëm ndax loolu lu baax la de mais loolu taxut a ci électorat Touba Macky Sall hôpital niveau 3 la fi def ay millions autoroute Ila Touba bañ ko tabaxee kuy campagne moom ngay campagne boobaa léegi taxut mu gagné benn élection ci Touba dañ comprendre waa Touba ñooy ñan jot na nag ñu xam ko réew mi léegi kenn nelawutu fi Fallou ñi doon jeexu nii ñoo këpp ci gaa yi doon nelaw ñëpp yeewandoo ñëpp ne fojj di xoole kenn nelawu fi laa kenn nelawu fi lu leer naa ñu laa lay wax régime bi nag contre leen yomb na de man Fallou àll balaa dëkk ba démb laa fa jógee la ma dégg baykat yi wax ak moo ñëw Touba li ma dégg gaa yi wax bokku barke Sëñ Touba bokku Fallou man ci àll balaa dëkk lu baykat yi wax Fallou man gis naa baykat yoo xam ne fukki at wala lu ko ëpp ngi nii seen tool maanaam fépp engrais mosu cee dugg ñooñu ren liñ bay lépp dañ ko engrais li ma lay wax man dama koo xam barki démb laa fa jóge laa fa laa dëkk et puis su ma demee damay def samay investigation yu bopp xool lu xew ci àll waaw nga xam ne gaa yi wax moo fa am waaye Fallou gaa yi baax na li ma lay wax doy caaxaan de àll ba laa jóge jàpp nga ne gaa yi mën nañoo am majorité ci élection yi maanaam diggante ni yombal gi ñu yombal gerte gi intrant yi àll bi ren man fi ma demoon nit ñi li ñu am ci ñebe rek kenn xamul nu mu toll macha allah ñebe laa wax xam nga moom instant yi moo ñor nit ñi ngi tàmbali di ko récolter la nga fay gis da nga xam ne ñii ren am nañ ñebe ñi bay gerte da ngay xam ne gerte gi boo xoolee tool yi nga xam ne lii c'est bon ñi bay dugub dem naa ci àll bi dugub yi ñor nañ ne ñooñu noonu di la wax ne man sama tool bi li tax mu mel nii engrais ji ma ci def moo tax te engrais jooju ay ati at a ngi nii mun ma ko am ren yombal guñ ko yombal moo tax ma am ko ku ko xeeb doonoo baykat
leer leer. ñooñu toppuñu ci Ousmane Sonko toppuñu ñu Macky Sall toppuñu ci kenn ngir loo leen jox dañoo nekk ci àll bay toppuñu benn politicien ci àll bay dañuy am mu néew ak mu bari ñoo ngi koy dunde kon jot ci seen électorat day tax loolu pour nga am ko day am loo xam ne da nga koy def koo xool gis nga ko làmb daj ko de te réew mi lu Dakar ak Touba de département yi fu mel ne man fu mu dëkk département gee ngi new gee du Dakar ak Touba de nga toog ci télé yi di wax lu la neex nangam fii di jaay man la waaye boo demee ba département gee ngi new bëgg faa gagné sa liste yi nga xam ne yombeewul noonu opposition bi ñu gis ñi ngi jaay responsable ñi ngi jaay nangam mais xen bi ñuy waxee tamit est-ce que ku leen joxoon assemblée nationale mënu ñëw xaar ci ñoom ay blocage yu kenn musul yoo xam ne daal dina doy waar la xam nga ne moo seen opposition bii nii bis bi ñu amoon majorité assemblée nationale li waa benn bakkaar tàmbaloon moom la ñuy eggale leer na ndax ñi ngi def ak ñoom intercoalition kon ñooy am ay bëgg-bëgg li tax Bassirou Diomaye Faye tas assemblée nationale bii Bassirou Diomaye Faye li tax mu tas assemblée nationale jàpp ne maanaam ñii dañuy ñëw pour bloquer sama liggéey bis bu opposition bi amee majorité assemblée nationale la même chose la moom la ñuy continuer la waa Benno tàmbale woon moom dong la ñuy wéyal man gëm-gëm boobu laa amee de jërëjëf Birane ñu bàyyi la nga tàggoo xool maa ngi sant bu baax di la gërëm na yaa ngi ñëw fii di ma wax loolu jumaa sax jot na après ñu war a def julli gi chaque jour nga indi ma ci gars yi boole ma ak ñoom su ma waxee après retour yu doy waar laay am waaye dañuy wax suñu xalaat rek après keneen lu mu xalaat nag moo xam waaw parce que réew mi moom kenn ku ne am nga sa xalaat ko am sa xalaat na nga ko wax li am solo Fallou mooy nga wax ko ci yar ak teggin rek loolu rek moo am solo waaw ñu xamee ko waa Pastef lañ doon jiñ pensée unique de waaye daf mel ni bari na ci réew mi de Fallou pensée unique moo fees réew mi gars yi am na ci ñoo xam ne tànk xalaat Fallou man chaque jour nit interpellé yow Birane li nga nangam dangaa fara kii de man boo waxee ba eggal damay nopp di la déglu rek man yooyu dérange yow ma quoi parce que bëri nañu naan Birane dafa far ak régime bi waaw soxla nañ ma ba taay mu ñëw defal leen seen itte te du ma ci teg dara te nag fii xam nañ li fi am moo tax man kenn mënu ma forcer ci benn waaye dama dajeeg moom ci benn restaurant xam nga lan la doon wax man moom sama liggéey mooy yàq pas-pas yi pas-pas du mu rek affaire mbir nag yooyu de mais pas-pasu gars yi gëm nañ gëm waa Pastef nee na moom loolu lay yàq ay ree damaa jàpp damaa xam ne maanaam nit ñi am na ci ñoo xam ne maanaam xëy gën a dara seen bopp dafa jafe parce que dëgër bopp gi nekk ci man xam naa ne am nañ ci ñu bëri ci ñoom nekk moo tax daal nañu politique kenn ku ne défendre say idée loo bëgg a wax nga wax après ñu wax ko ci yar ak teggin soo amee rek jafe-jafe mën na bañ a am parce que man li ma gëm en âme et conscience mooy justice bi fi nekk pour Ousmane Sonko nekk pour Bassirou Diomaye Faye daf fi nekk pour tous les Sénégalais kon ku nekk boo defee li nga war a def rek aucun problème mën na bañ a am ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp joxante ak ñoom dig daje beneen jotaay. asalaamaaleykum ñu ngi leen di sant di leen gërëm di ko sant di ko gërëm moom tamit Birane Diop journaliste ci quotidien yor bi di leen jox dig daje beneen yoon ci beneen waxtaan incha allah.